ne le souffle trop à face de là.
Timre Yara Luma Lune Bailanga avion Luma si foi sama baka Bagay du Buga Disa foi sabaka Basai so hako Yara toxare Yomi bagade, demancha de famuare. Yomi bagade, haran bade mamana. Darul fayi visa, takhay na ha tegache. Mune debe takhade, demancha de famuare. Yomi bagade, demancha de famuare. Yomi bagade, aram bade mana. Darul fayiza, da khay na khati gaje. Mane de me da khade, demancha de famuare.
You are not alone, you turn it in wrong, but I say, Moro. Link and you, Jamaica Simon, the Dara to Tito. Takena, see, and Ram, Koram, Kuba, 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 Aïe, comme l'air, t'es tout boré. Yomba n'a l'on ni dieu ni d'embrou, voilà, c'est moro. L'ingén diwa, y'a mes gosses, t'es dans la toute de gueule. La kéna si y'en rame ou qu'on rame koba, comme comme un noir. De Yuda, aïe, comme l'air de Kouborel. La masse à nez, si ça gagne, pas de charlet. C'est pas, moi, quand j'ai dit, ma gueule, ma de goga diaruga diga yeni gachane fans club yom cherdo rajoba kur samba wow. Faites-les-vous.
Wobokeru Bari, Bomo in the limousine, Bangani Tongi Hakata, I dire. Kuneke Hol Samara. Bindili, Lukunduli, Li, Kunjambong, Mani Dukule, Bebe Bari Moko Bindi, Saglo Len, Mouye Bunyu Aéroport, Nini Bi Sénégal. La masse à nerf si c'est gagnant, fallait que j'aille. C'est pas sous ma côté, manda malen, j'aille. De goga, yaroga, ligriga, yéni gachaneka. Parce que le peuple, yom tcherno, rajoba. Pour samba. Say manu chadara ñoti bunga bokku pete faw bu te kultina di
sama gani na nyobolo lupa kul siman ne kul sia kon yen regra ai mawa dungel sa khulo pa di sa khe ai pangandela ai mawa dafte babu ma koy khala nekadie nena lu joge si xol lay mana tabi malen baga wala yena ay wera tera dem na dem ba khalat le ay baga tera Khalayi ma kien la li may wax ki ko khala ta fanya ko lolo si man malen baga wala yena ay baga tena malen sopu wala yena ay sopa tena boku gir te sunu gir ku ke ba kul bo ñewé fé ni wa bëgg jamono ni jamono ay jamar gën wa wa mané bëgg wala yéda ay bëgg gën Malen sapu wala yena Esa patela Ay bagatela Esa patela
Man, come again, we can have a ship and a ship.
na kusikara leroba. We all sama gani madberum kade. Il y a des gens qui Gerignon, mingi si bingue. Lele moumer, lele moussambara. Nyemenga kolo, basa gadi safana. Amour bankas, yo banga se ya fandu. Ya efemon, yo banga nyemi geji. Yo me sé, gani. Ya fandu nimena kolo pasa mudi safana ya efemo yo banga nyeme geji banga sei ya fandu nimena kolo pamujar nga sei fana ya jefemo yo banga nyeme geji so de munge nsemba durer. Ya je fais moi, yo banga ni mengeki. So de munge, ke bujen du fato.
ñu gërëm mo ndax ba mu ñëmi gëjë ndax so demul gë té bu jël du fa ni ka defé mo ñoo ba nga ñëmi gëjë to demul ge mu shemba dure fils ma ngi fi ma ngi sante yalla baax baax jam alhamdullilah ah content na trop nek fi tayt ak yow waw waw mais ma ngi gis ya nga en forme waw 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 ndaxte noppaliku na nak amna jotu vraiment noppaliku amna fo xamne fi bo fa tolo rek il faut nga gérer comme ni ko waxe sa énergie def ndank rek xam nga voilà jël temps bo xamne bi di nga meuna liguey liguey bi ak nimu waré parce que bo xamé fi nga jogé ak nimu soré donc di nga am temps wu récupérer comme on dit voilà lolu amna solo de amna solo ko lolu mo wax deug ya man mo war na difa def amna solo lolu fils mais dañu gis ni en 30 ans tay ça va être la première fois ngay def concert bi noël bi sans sa présence fani ñu lay am ni lolu nokoy dundé ba li koy dundé moy xam nga rek dafa am dañ tollu ci jamono jo xamné ni vraiment dafa am covid bo xamné bi mo lembé aduna ba taxna activité yi dafa wagneeku manam donc mënoto ko def comme nang ko don defé waye nak comme li wakas bëgg rek xel jarignu lu dul xalat dina légui nañ def li moy concert biñ yi def ni nga xamné dañ koy jaglél fancy ak ñëpp encore une fois pour wone né amna yenen yoon yo xamné artiste yi mënañ fa jaar pour def seen liggéey et puis éventuellement pour itam ñu xamné ñom ñu ngi exister loolu itam lu am solo la liñ ko may moy xeyna peut-être dañuy tombé jamono jo xamné ji amna lu bess lu xew moy les nouvelles technologies defena yo sax yaangi ci bir comme nak man damay liggéey ak ay ño xamné ñoma gëna fété gëna té ñom ñoma gëna branché ci business bi est ce que voilà xam nga ñom ño nekk ci bir donc ñom seen liggéey ñukoy def ak lamu waré parce que comme ni nga waxé nonu lo gis lu bess lu ñëw rek da fay indi ay opportunités yo xamné xeyna yeen dafa tombé ak seen génération mais li ngeen ni nga xamne non la leen meuna arranger parce que wax deug yalla comme ni nga ko waxe soxloto dem di fay xass bari pour def ay publicité il suffit que nga publier ben nga poster dara rek be ay millions nit ñoo ñokoy gis mais lolu amna solo lool amna solo trop amna solo lool te je crois que li ñu def ni fofu lañ ko bëgg jaarale ci lo xamne li xeyna lo gis yoon la amna yoon bo xamne bi meun nañ fa jaar te vraiment wax deug yalla lu am solo la motax comme li may expliquer xam nga adina da fay dox amna yo xamni bu amé da ngay ci jema set nan nga koy meuna utiliser à bon escient je crois que ça aussi c'est extrêmement important te li wax ni yeb man ak ñu bari bu ñu setlo ni dañ gis nañ ni say texte dañu yag engagé waaw da fay xex kat nga bañ kat nga set nañ lolu ba est-ce que des fois ñi non wax nan est-ce que du lolu motax tu as été moins médiatisé que les autres parce que période amon na ben période bo xamni ben télé mo fi amon te dañ doon censurer affaire yi tay ji ni ben man du question bi am moy est-ce que suñ la waxat nga engagé comme ni nga engagé won bo ba légui dim ko def mais musuma ci jox te bu doon à refaire je referais la même chose parce que man lolu agam lolu motax moy ma choisir nek musique parce que amona ñaari yoon yo xamni mënon nako top bima nekké bima gëna nek goné amona yoon bo xamni mënona nek footballeur amona yoon bo xamni bi mënona def musique mais comme dama maggé ci ben quartier buñ wax Dercle
quartier bo xam bu baakha baakha baax ndax fa nga dekk te won nga mene legi sa papa sama xarit la te lolou xawma ko won donc mu nek lo xam ni lu am solo la mais mané bo damay def musique li tax parce que amna jaar jaar que amna expérience bo xam ni bi xeyna peut-être meuna ko partager lolou mo taxone itam ma choisir sumay texte def ma musique pour di way nit pour mu may ma xaliss manam wayan quoi du mako def suma waye nit sama xarit la ndax pour man l'amitié c'est quelque chose de sacré xam nga ndax dama dundu lolu donc itam choisir ay sumay thème yo xamni dina meuna njariñ des thèmes porteurs parce que comme limay koy wax rek africain là je suis panafricaniste bo déggé may way ay Krouma ay Mandela ay Cheikh Anta Diop donc ño xamni ñi xeyna dañu liggéey bo xamni bi ci sunu continent bëggoon Afrique jëm kanam donc ñoñu ay référence la di way chômeur parce que liggéey dafa am solo di way étudiant parce que itam dafa nek lo xamni li daf ma marqué ba tax tay heure bi ma nek ak ñom ci fann yo xamni amna relation buñu tissé donc mu nek ci lo xamni li dafa am solo lol si dundi nit ki parce que itam nit ki lumu bëgg wax te munu ko wax yow nga waxal ko ko il faut mu and ak yow bon médiatiser biñuy wax itam ñun tamuñu won trop di dem si magay malgré que nak def nañu ay tourner yu bare on a fait des grandes scènes fu nek dem nañ fa fu nek jouer nañ fa mais ñun tamuñu won vraiment dem di buxonté ci radio yek ci télé xam nga dañ doon def rek ku bëgg jamono bobu temps wu cassette la bi xalé ñu wéne ma way ñun kenn duñu deglu may leen jël leen cassette yi ngeen koy passenté ci seen kër yi xam nga étudiant yi ngeen passenté ko ci campus bi non la ñu deglu jamono donc suñu public loolu la won te yalla xam na né am nañu public jamono orchestre la bu am publicam et ça c'est important parce que artiste bo amé public ba mais bo amul public itam bo xeyna peut-être ce nekken dana xawa jafé comme lima ben way doon wax nan ma pour réussir dans la vie il faut essayer de faire ce qu'on sait faire le mieux parce que je crois que c'est extrêmement important mais day and gem xam nga parce que lu nit am rek c'est parce que def ko gem motax mou réussir malgré nak de nga rencontrer ay difficultés nak yu bari notamment way bay li ngay def wala ñi lay wona la bay li ngay def xam nga mais tay yaangi nek fo xamni fi xeyna yaangi gis ndariñam ñi nga nekkal ñu ngi gis itam parce que ñoñu nga xamni tay ñoo la top ci li ngay def mais dañ do gis li ngay def ñu bëgg ko mu dugg leen ba mu jaral leen ñu top la mais lolu pour nit am ko du ay jaxan du koy ni regarde parce que quand on parle de 2 millions de followers manam 2 millions yu la top mais koku tay mais politicien boko jox tay affaire bax na lolu mo ci ne donc en fait encore une fois gem bi dal d'abord momo am solo donc pour réussir dans la vie il faut nga gem d'abord li ngay def boko gemul c'est même pas la peine bayel nga dem setti leneen lo xamni li gem goko pour mon ci am dara kon gaay deg ngeen conseil bi di ngeen di def lu mu munti doon muy jaay gerte muy fecc muy way gëm gëm rek ah kon nak paré nañ mais bala ñuy dem dama lay ñaan selfie waaw ñu doot ben selfie bu gaaw mais attends légui selfie bi waaw fuñ koy def dañ koy def ci bi ni mi ngi tuddu Snapchat buñ ko défé dañ koy dugg ci réseau yépp ñu gis ko ñu waxale gaay ni amna surprise bu reuy bu len di xaar ñu scotché connecté xaar ko mu ñew wa légui xam nga lu may def légui dañu def ci selfie bi mais dama lay bayyi yow nga wax ak gaay aïcha joxna la bobu mission aïcha ndax yow kat sama dom nga nekati waaw hein Thank you.
yomi matan si sen bir yamaha am sama je yore sama yomi matan si sen bir yamaha am sama je yore sama khamna suma dom jay yamay jedd am sama je yore sama Yomi matan si sen bir yamaha am sama je di yore tamani khamna suma don jay yamay jedd am sama je di yore tamani fakel duya amul pri bañ koy waxane bakel duya amul pri bañ koy waxane ila beug dila beugé dila ciputane ba ngay xaxata ma dila beugé dila beugé dila tomba tomba kendo ni ñaw ma dila beugé dila beugé dila yaq lool melni sama do ma dila beugé dila beugé dila tomba to melni sama ta ma dila beugé dila beugé mën na jënd sax do mu tuba ngay fo soxna si bax na yaatu nga jigen gi le rafet na lol kartabe bolen ko fofu rek legui ma dem sama yoon damay dem
soxna si ka tanya tunga jigen dile rafet galo karta be kenn du ko jaay amul prix ko ñukoy waxale wa dila ton photo ba te du ni ñaw ma dila bégué dina yaq lool melni sama do ma dila bégué dina ton photo melni sama taw ma dila bégué dina yaq lool melni sama do manu ma sik mom du sama nawlé mom la bëgg di ko bëgg di ko bëgg digi ya po confi taka taka ya po confa digi digi dom di magale ya o bien sanisawa taka taka kali mu yarole ya o bien sanisawa mali saro gile jangal ko moha mali saro gile sa sa de fun tu boha Thank you.
Je m'en fais que mal, madame. Pour le mal, on a l'air de quitter.
kenn ku dul yow ma yow le kay ma day la ko ñun ñaar la yow xamal loolu kay ma yow le du kenn ku dul yow ñun ñaar la nan sama yago ku rombalay dem ngay jox di jox ba di gare say say le say say le say say le say say le
ragal me kebi su moke man la fajal say sokhla yow ko legi yow lay waxal ragal me kebi man la indil kera
fini fa suba ni tu suba siena hey. Long time it monocondo yangi dem changi kale dikale nyawal yangi dem changi dikale Dikale nyawal yak na role nyawal
Happy, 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 happy,